أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñi ngi santaat Serigne Touba Xaadimu Rasul di ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi seen borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram waaye di jaare mbooleem njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasul gépp bàyyi wuñu kenn mbokk yi tey jii la gaawu yemoo ak fukki fan ak ñaar ci weeru avril dëppoo ak fukki fan ak ñett ci weeru kori mbokk yi Touba yónni waat ma ginnaaw bu ma jaajëfalee bokk yi nga xam ne toppoon nañ ñu ci fi ñu Touba yónni woon ci mbedd mi nga xam ne moo nekk diggante kër Cheikh Abdoul Ahad ak kër Cheikh Mamadou Fadal jëm marché Ocass bokk yi loola gis ngeen ko tey ji nag Touba yónni waat na ma ci meneen mbedd fan la ma yónni mooy fii nga xam ne mooy jógee kër Sëñ Jili Gànnaar jëm Daaru Xudoos wala nga jógee armeel ya jéggi tali boobu jëm Sura wala nga jógee jumaa ja jëm Gédé boo ñëwee ba ci intersection bi de Karlo ak kër Serigne Mamour Mourtada bokk yi noo ko gisandoo nii yaakaar naa ne fi ma taxaw benn rajo la boo xam ne canal a ngi fi mais bokk yi canal bi mooy sakk rajo bi li muy récupérer ci ndox du dem ci canal bi boo xoolee montagne lay doon ci côté yëpp montagne la fii dafa xóot léegi yàqu-yàqu bii du ren du daaw jéeg ay at la ba mu fi yàqoo ak léegi sës rëkk ci jumaa ji bokk yi fii ndox mi nan la mën a demee lii lan la bokk yi waxoon naa ko sànq de ci émission bi weesu président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na fii de jël fi ay engagement yu mu gëm sëñ Mountakha gëm ko premier ministre am di président Ousmane Sonko ñëw na fii wax fi lu mu gëm sëriñ bi gëm ko ñoom ñu tànn seen ndaw liñ tànn mooy ki nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu assainissement kooku it ñëw na fi ay yoon mbokk yi damay wax ne jëwriñ ji kat bu santaanee ca tool ba surga ba dem ca tool yi moo war a fexe balam santaane sotti ñi war a santaane moom santaane nañ ki des mooy ki nga xam ne moo ko war a sottal di li jëm ci wàllu assainissement fii nag Touba dama fay yónni ci ñetti nit ki jor wàllu assainissement bi ki yor wàllu ndoxum naan mi ki yor wàllu tali bi ñoom ñëpp Touba interpellé na leen na ma demal joxoñal ma leen fee ki yor wàllu assainissement bi ndax daa gisul lii ndax canal yi mën a sekkar ci ko ba mën a dem ki yor wàllu ndoxum naan mi ndax xanaa daa gisul tuyau yu bënn yi ak robinet yi ci mbedd mi di xelli te loolu kan lañ koy laaj réclamer fii Maawu Rahmati lay doon ak ñan ñi nga xam ne ñoo yor wàllu Ageroute di wàllu tëli bi xanaa gisuñu tojug tëli bi ak ni mu bone bokk yi lii de Touba nee na waxoon naa ko ci émission bee nawetub daaw du seen nawet màggalug daaw du seen màggal waaye nawet bii nag 2025 bii ñu dëgmal seenu màggala kon ministre bi yor loolu suñu digganteeg màggalu Touba ñeenti weer a fi dox suñu digganteeg nawet yàlla xam ne matutut ñaari weer te lii mënatut a xaar te yàqu-yàqu yi bari na ba kañ bokk yi Touba du jàmbat de waaye day signaler loo xam ne nag warteefu état la ni ko président waxee warteefu état la waaye Touba du xaarit ba ndey nag du xaar soo xasee wax na leen lee daal lu ñu war a defar la su ngeen ci jëmut it Touba day dox jëm ca kon nag maa ngi ñaan yéene ji président am premier ministre am ko yàlla bu mu bokk ak yéene yi ko jiitu woon ndax ñooña ña leen te am ndamkat weesuut seeni ndaw yi nga xam ne ñoom lañ fay yónni kon nag ki yor wàllu assainissement bi maa ngi koy ñaan mu yokk ay yitteem ci yàqu-yàqu yi nga xam ne ñoo nekk ci li wër jumaa yi Touba donte dëkk bépp yàqu waaye dafa am loo xam ne mënut a xaar te loolu mooy li sës ci jumaa ji fii ay kilifa rek fii génnee dem di julli ji ci jumaa ja maa ngi nii taqaloo ak kër sëñ Cheikh May mu taqaloo kër sëñ Mbacke Fadiama taqaloo kër sëñ Abdou Khadir wet yoo góoma wër kër sëñ Jili Gànnaar góoma wër rek njabootu sëñ Touba noo fi ne kër sëñ Mamour Mourtala nekk fee kër soxna May mu sëñ Touba nekk fee bokk yi fii daal ay kilifa rek ñoo fi dëkk kon nag Touba moomu fi yónni waatoon tey jii ci samedi ji yemoo ak fukki fan ak ñaar ci weeru avril atum 2025 dëppoo ak fukki fan ak ñett ci weeru Shawal ci atum 1445 Touba di ñaan nag yow monsieur le ministre yàlla nga ci am ndam yàlla bu mu doon looy xaar kon yëf yaa ngi noonu seen bokk taalibe Fallou Galass Syll fi Touba yónni woon di leen joxaat rendez-vous ci yeneen barab yoo xam ne Touba yónni na ma fa wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.